wér gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. ponk bi ma njëkkee mooy bi ma mujjee mooy ci wàllum tabixa bi ndax am na ci kok ittiyoo na xam lan moo nekk tabixa bi waaye moom ndeysaan day gën ñu ne ko sa tabixa suuf la sa tabixa ngelaw la sa tabixa ndox la dafa mujj jaaxle sax ni man su ma demee ci kii mënu ma lii nga waaye su ma demee ci kaa mënu ma lëli nga su ma ñëwee ci kii mënu ma lii nga kooku yow jaaxale nga ñëwal insha allah rabbi du ma ci yem waaye danaa la wax sax lenn ci say jikko da nga bëgg tànn soxna sii ma bëgg dugg ndax soxna si kat gën ci man wala gënul ci man xam nga jigéen mën na baax waaye du gën ci yow ndax nekkul sa soxna dafa am ci koo xam ne yàlla da koo bind ngir ñett ki yàlla bind ngir yow nga am ci wàll waaye keneen am na ci wàll maanaam na nga ko war a takk mu tas keneen takk waaye am na ci koo xam ne ba ko yàlla bind taxoo kooko lu ma ta bàyyi xel la léegi nag yow si jëmm itam soxna si nga xam ne ni boo ci duggee da ngay gis ak yokkute zahiran wa baatinan soxna sa san la waxuma soxna si am taar rek waxuma soxna si am jikku ju rafet rek nga ne alhamdulilah kay jikku ju rafet ci la ndax wa innaka ala xuluqin azimin jooju Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul tënkee muqaddimatu amda te yàlla sama borom bi subhanahu wa taala njëkk caa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola kon lu am solo mooy jikku ju rafet kon mbokk yi tànn soxna ngir jikku tànn ko ngir taar waaye tànn ko ngir wërsëg da ci ëppati solo ndax wërsëg mooy lépp ki nga xam ne ba nga ci duggee ba léegi demoo dikkoo fi nga taxaw rek nga yem kooku di xanaa ba nga ciy dugg moom lu mel noonu tax wu ci dugg tom bi nag dana waral ay gaaf da nga dugg ci soxna soo xam ne ba nga cee dugg yow sa jëmmkat dafa am ko roon ko xëccool waaye kii dul ko xëccool da nga cee dugg moom itam nag muy lu jàmm guddi muy lu jàmm bëccëg lu mu yor lu ne def na ko ci njibar kay ngir bëgg laa yàqal wala sibila nga ne man soxna si juguma boo ci duggee ba léegi nangam ak nangam te fekk soxna si am na wërsëg baax na ci yëg na la mais nag ka topp sa gannaaw di la yàqal moo tax bëgg nga kaaraange sax yow mi nga xam ne yaa ngi xëccoo dara bëgg nga kaaraange duggal 88 628 53 53 allo mbokk salaamaaleykum mbokk ñëwgul kon bu ñëwee ñu ma ànd ak moom ci 88 628 53 53 mbokk sama da nga bëgg xam lan mooy sa tabixa tabixa bi bala ma ci ñëw damay ñëwul lu ko jiitu muy bu fekkee da nga bëgg xam nit ki gën a jamono ban bis la judd lu am solo la loolu nag saa yoo ko waxee leneen mu dañ xamal ne yow si jëmm yaa teg yoon nit ki nag mën na gën a jamono ba pare biddiw ba ko tiim nekk biddiw boo xam ne nii ba ko tiim ba muy gën a jamono samsu la waaye ba njëriñ ba koy tudd beneen biddiw ñëw taawu ko nga xam ne mën naa gën a jamono biddiw heure boo xam ne nii samsu moo taxaw ba ñu koy tudd biddiw bu tudd xamar nga wutu kooku alhamdulilah mbirum lépp day gën a ñongi li jëm kanam ndax ba muy gën a jamono biddiw bu leer moo ko teeru waaye yimu ca ba mu gën a jamono ba pare nag lan moo ci topp beneen biddiw moo ñëw di ko gungi muy biddiw ba nga xam ne nii dafa leeral muy xamar waaye mbokk yi dafa am ci heure yoo xam ne sax nit ki bu ko gënee jamono pour mu am day jafe allahu akbar heure yoo xam ne nii nit ki bu ko gënee jamono pour mu am day jafe moom ci coono lay dëkk ala kulli yàlla mëntu ñàkk mu sonn na dooram waaye bu fekkee ne ci gàtt rek da nga bëgg a xam nit ki lan moo nekk tabixa bi ak biddiw beeg yooyu su fekkee ne nit ki soo bëggee xam ban bis la gën a jamono njëkk ci laa njëkk ñëw ban bis la juddu ak ci ban biddiw la juddu da ngay xisaab turam maanaam da ngay adat turam ak turu yaayam boole ko soo noppee di ko moyee par 7 di ko moyee par 7 di ko moyee par 7 la ngay soxla lim ba lu muy bëri 1 ba 7 génn ko tey soxluma 9 ak guma 9 déedéet tey maa ngi ci dimension 7 su ma jeexalee dimension 7 nag door a jàll ci moo xam 9 ci lay jàll moo xam 5 lay jàll moo xam 3 chiffres ci lay jëlaat soo ko arrêté ba nga xam ne nii des na chiffre 7 ci ngay sukkandiku door a xam ban
biddiw mooy biddiwam su fekkoon ne ci gàttal da nga koo adat ba pare di ko moyen ba mu des 7 ba mu des 1 dimanche la juddu waaye biddiwam zamsun la tudd loolu danaa ñëw ci beneen côté ci xóotal su ma la andiloon lépp pare danaa la ci dolli loo xam ne da nga xam ne kon biddiw yi kat am nañ ay làquwaay am nañ ay delluwaay yoo xam ne ni fa ñi sosoo su fekkee ne 2 la des altine la juddu waaye biddiwam ma nga tudd xamar waaw biddiwam ma nga tudd xamar loolu itam lu mat a bàyyi xel kon ndekante nit ki kat biddiw yooyu day am solo mu mën koo xam waaye mbokk yi bu leen fàtte itam sarax yi bu desee 1 dimanche la juddu waaye biddiwam samsu la ak am solo nit ki xam ko mën caa gindeeku waaye mbokk sama bu desee 2 altine la juddu biddiwam xamar la xam nga fii juddu ga laa lay indi juddu ga waaye bu desee 3 talaata la juddu biddiwam mariix la waaye bu desee 4 àllarba la juddu biddiwam xutaari la waaye bu desee 5 alxames la juddu biddiwam mustara la waaye bu desee 6 aljuma la juddu biddiwam soxortu la bu desee 7 nag samedi la juddu biddiwam zoal la soal ak mariix duma ci sori ndax léeg-léeg nit ki xam biddiwam mais nga wax ci yenn yi ndeysaan mu xaw a décoration ngir liggéey bu mu nekkoon wala lam doon yutu wala moo tax yooyu itam xam ko baax na lool waaye itam def ci attention itam lu am solo la léegi gannaaw ba juddoo ci bis yi nag su fekkee ne da nga ko xoolaat ba léegi ci beneen yoon ndax da ngaa bëgg na xam biddiw bu nekk ci ban asamaan lay daw xam nga biddiw dañoo war a daw ci asamaan biddiw bu ci ne ci ban asamaan lay daw ak ñaata waxtu la koy daw door ak siwaat ci fan ci fi mu jóge woon ndax yàlla dafa wax ne kullu fii falkin yasbahuuna waaye dafa waxaat fi ne wa saxara samsa wa xamara kullu yajri li ajalin musamman kon biddiw yooyu itam dafa am ay delluwaay su boobaa asamaan su si ne wala biddiw bu ci ne asamaan samay daw ak ñaata waxtu la koy daw ci laa la bëgg ñëwal ndax ñëw naa ci bis bi ñëwaguma ci sarax yi ñëwaguma ci yeneen yi su fekkee biddiw bi ñuy wax xamar la waaw 20 fan ak genn wàll bis la koy daw 20 fan ak sulu si yow mi la koy daw su fekkee ne biddiw bi nga xam ne nii xam naa ñi may woon nañ ma may tuuti rek incha allah damaa nekk rajo su fekkee ne biddiw bi nga xam ne nii mooy xuttaar yi moom itam ab dawam dana yàgg ndax biddiw ba ñaata fan wala ñaata waxtu lay daw xuttaar yi mu ngi koy daw 10 fan ak juróom-ñaar moom lay daw allahu akbar 10 fan ak juróom-ñaar la koy daw waaye su nekkee suxretu aljuma ja ma ngi koy daw 20 fan ak juróom benn zamsu ahab fanweeri fan waaye mareex nag 20 fan ak juróom la koy daw waaye mustara muy alxames at la koy daw at allahu akbar waaye soxal mu ngi koy daw lan salaasiina saharata la koy daw kon loolu tam lu mat a xam na kon boo seetee tableau bi nga xam ne nii bu fekkoon ne da ngay gëstu ci xam-xam ñu la koy defal ay tabla di la ko wan nga koy gis ci écran bi dana la wan yoon yoo xam ne da nga xam ne lii lu wér la waaw 88 la 628 53 53 88 628 53 53 88 628 53 53 88 628 53 53 incha allah rabbi ba léegi man ngeen a jaar ci yoon woowu su ngeen ñëwee mën a ànd ak man ci téléphone bi ma seetal leen su fekkee da ngaa bëgg firi say gént mën nga jaar foofu su fekkee da ngaa bëgg xam lan moo nekk tabixa bi lan moo nekk biddiw bi ak yow yan xeeta sarax mooy sarax yi nga xam ne itam moo gën ceew ba léegi yoon boobu mën nga saa jaar incha allah kon wàllum asamaan yi loolu foofu dama fay taxawlu tuuti ñëwaat bu baax a baax 88 628 53 53 mbokk asalaamaaleykum
ku baax maa ngi lay ziare 88 628 53 53 88 628 53 53 88 628 53 53 xam naa mu mel ne ñëw na waaye dese naa ko dégg xam naa ma wax sama technicien bi rek mu yokkal ma tuuti rajo bi ndax wala mu ko abal ma benn jumtukaay boo xam ne nii danaa mën di déggaat fii sama bopp bu baax a baax ndax day mel ne rajo tere ci lañ ne sama technicien fa muy nekk man daf may gis ci ay image waaye man gisuma ko fi mu toll nii ay Baye Fallou bis bu noppee wallaahi la mu bëgg da ngeen xam ne lépp dëgg la. base principale muy adresse bi nga xam Xelcom xéewal fa la ñu nekk ñëwal ba ñaari pëna nga jël tali bi jëm syndicat côté Poulailler boo ñëwee ba romb xur wi bala ngaa àgg ci miir bu weex bi rekk nag foo laajte place su Xelcom xéewal daañu la ko wan gérant ba di Seydina Ousmane Sourang yeneen i information mën ngeen a woote ci les numéro téléphone 77 861 53 25 77 861 53 25 mbokk yi loolu day am solo lool ndax nit ki fexe ba xam lan mooy tabaxa bi lan mooy biddiw bi yan xeeta sarax itam mooy sarax yi nga xam ne nii moo gën ci moom loolu lu am solo la moo tax ñu koy leeral fexe itam lu ci mel ni biddiw yi itam wàccuwaay yi mu am waaye nit ki xam ne nii ñu ngi koy faral di digal yenn xeeta sarax yoo xam ne nii nekkul sarax yu gën ci moom itam mën ko moytandiku ndax am na ci doomu aadama yoo xam ne nii ñoom dañuy tànnal saraxe rek waaye dëgg-dëgg xamuñ yenn xeeta sarax itam mooy sarax yoo xam ne nii mu gën ci moom ba léegi mbokk yi ci wàllu xam biddiw bi ban buróoj la ak ban xamal la loolu lu am solo la sawju la wala jawsa wala sataan wala asab wala sunbar loolu itam dafa am yeneen yoon yoo xam ne nii ci ngay jaar ngir mën koo xam ndax loola ma ngay soxla fukki yoon ak ñaar yoo xam ne ni ci ngay séddale li nga yor ngir nga mën koo xam kon loolu itam lu am solo la 88 le 628 53 53 loola ci tënk nii rek su fekkoon ne 1 la ñu baal ma bu fekkee da nga addu turu yaayam boo ko xisaab ko di ko moye par 12 lu mu des ci ngay mën a xam nga xool ko xam la nga xam ne mooy biddiwam ci ban buróoj la bokk ak la càgg su fekkee da nga ko diviser ba pare ba mu des buróoj ak xamalam lan la ci jiitu mooy buróoj biddiwam ak tabbixam ak bisam su desee xamal la waaye moom ma nga nekk mariix waaye yimu ca mariix ba nga xam ne ni ci neer yu ba la bokk parce que dafa am mariixu neer yu ak mariixu maay yu ak mariixu naar yu mariix boo xam ne nii naar yu la nekk ak mariix boo xam ne ni mu ngi ci maay yu ak mariix boo xam ne ni mu ngi ci naar yu waaw mariix bu nekk ci naar yu mooy mariix bi nekk ci sawara mariix bi nekk ci maay yu mooy mariix bi ci nekk ci ndox ma kon boo desee biddiwam mariix la waaye mariix ba nekk ci naar yu la waaye bisam talaata la su desee buróoji lan la sawru la waaye biddiwam suxratu la waaye tebbexam turaabi yu la waaye bisam nag aljuma la moomee su desee 3 buróoju jawsa la waaye biddiwam xutaari la tebbexam xawaayu la waaye bisam nag arbax la muy àllarba su desee 4 buróojam satdaan na waaw sartaan biddiwam xamar tabbixam maayu bisam altine allahu akbar waaye su desee li nga xam ne nii mooy 6 buróojam suñ baratu la waaye biddiwam suxaratu la waaye tabbixam turaabe waaye bisam aljuma la su desee li nga xam ne nii mooy chiffre 7 buróojam mi ngi nekk miisaan waaye biddiwam mi ngi tudd zuharatu waaye tabbixam xawaa yu la waaye bisam aljuma la su desee 8 buróojam xaqarab la
waaye biddiwam mayix la waaye tabbixam mayu la waaye bisam talaata la est-ce que jaajëf bu desee 9 lan la buróojam mi ngi nekk xawsu waaye biddiwam mustara la waaye tabbixam noor la waaye bisam alxames la su desee fukk muy 10 buróojam jadd yu waaye biddiwam suxal la alors su desee 11 sëñ Modou Diouf Touba jërëjëf sëñ Modou macha allah ci commentaire yi moom ak ñu bàyyi xel ca YouTube ba su desee 11 borojo mu ngi nekk li ñuy wax daloo waaye biddiw mu ngi nekk soxal waaye tabbee am xawaayu la waaye bisam samedi la waaye bu nekk fukk ak ñaar borojo mu ngi nekk xut waaye biddiw mi ngi tudd mustara tabbee xam mi ngi nekk maayu waaye bisam alxemes la mbokk sama dama bëgg ñëwal la ci biddiw bi nga xam ne nii soxratu la waaye moom lan la sun buratu waaye biddiw bi nga xam ne ba léegi soxratu la waaye moom day nekk noonu biddiw booba ban biddiw la par rapport ak biddiw bi nga xam ne ni moom nga déggoon ñu la koy wax kon moo tax xam biddiw yi day am solo ndax am na biddiw boo xam ne nii bureau ji mi ngi nekk misaan ki bureau jëm nekk misaan ak ki nekk suñ buratu mën nañoo bañ a bokk duñ bokk ak ki nga xam te ni bureau jëm sawru moom itam ba léegi duñu bokk kon yii mat na xam bu baax a baax ci li nga xam ne ni mooy wàllum tabixa yi ak wàllum biddiw yi ak la caaju kon santaan naa ñëpp gërëm ñëpp di jégalu ñëpp tey jégal ñëpp di leen dig daje incha allah rabbi beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane fépp foo mënta nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox Seydina Ousmane borom Xelcom xéwal 77 la 861 53 25. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéwal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéwal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéwal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey